مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarin azim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir te di ko sàkku ci yéen. yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko yar nañu boole jàmm. su ko defee ñu ngi jël nuyu bi ak ziyaar gi nag di ko teg ci loxo bale oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasarahu mu joxal ñu ko mbooleem koo xam ne yaa ngi ci kër gu màgg gi ci sang yi góor yi ki jigéen ñi ak asatisal jillaahil kiram ak fu ñuy waay man di dégloo radeelu siyaat ak yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bil mustafa al hibbi ila hadrati rabbi bu Mawlana Cheikh al Islam alhaaj Ibrahim Niass ngi taxawoon ci waxam jum ne unaaji amin allahi xaasina sirrihi wa mooti zawil faaxaati kandan wa maqnama mu ne dinaa diyaale kóoluteg yàlla gi kaa ji kaske mbootam mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jox ñu ñàkk ak ndàmb trésor ak màng ndax ku ci amit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la jox felte ariful asla wa arifu na ngeen xam cosaan li te xam le ko daa ko xoo nag unaadi daa ko wooyee taa mun amina mu amina muhammadan muhammad ataka dikkan la nag xadimun bakkaneeg shaaibul fawdi ka aji bejjaaw ci njubbu mu'dima ka aji ñàkk mu ne dinaa bu ma demee nag ba ci buntu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko wooyee daa ko wooyee mun amina muhammadan yaay tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te taa sax alquran tudd na ko ne taa ma anzalna alayka alqurana li tasqa illa tadkiratan liman yaxsha taa nag aarifuna yi xusten ci man luy taa ak lan ca wax yépp muy nekk ay maqaama yoo xam ne yu kawe la ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallama ni ko noonu daa ko wooyee mun amina tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallama boo demee ci kitaabu sifa bi taarifil uquqil mustafa bu qaadi iyaad bi muy sard di tudd tur yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam tudd na ci ak tur wi di mun amina moo tax sax bàyyi xaloon na ci jaameo ne mun amina wa himta yaa xaatimun asmaau taa fi kutubi duna mu xaali ma ne ko dinaa la wooyee kon taak mun amina muhammad wax na nag ne la bakkaneeb ak liggéeykat boo xam ne bu béjjaaw la bu ñàkk la dëgg-dëgg kooku nag moo la dikkal moo tax mu ne unaadi daa ko wooyee taa mun amina muhammadan muhammad ataka dikkan la nag qadimun bëkkaneeg shaaibul fawdi ka aji béjjaaw ci njub mu'dima ak aji ñàkk eskuru ma ndax daa tudd nag xaali sama mbir eskuru ma ndax daa tudd nag xaali sama mbir am kafaaka ma ndax doy na la xam gi nga ko xam fa innama takaramte ndax kat teraloon nga lii ñeel ma min qablu njëkk maa kunta min qablu njëkk nag maa kunta ngay nekk mulzaman di kun waraloon lool ci yow ma ne maa nag ma tuddal la samay situation wala xam gi nga ko xam doy na la ndax kat yow danga maa teraloon sax njëkk sax ñiy waral lool ci yow joxoon nga ma bu yàgg nga ma joxoon xabaani muraadi qabla ilmi wa nasati fa minni nawaalu kulli wa kullu maanii ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma sama càkkutéef njëkk may xam njëkk may sosu may na ma ba tax na ma yépp nag mu ngi jógee koo ci man ku am maa la tibbal te lépp yonent Yàlla mat alayhi salaatu wasalaam moo ma ko jox ak kon nag ma tuddal la ak sama mbir wala ma noppi allu may def moo tax mu ne eskuru ma ndax daala tuddal ali sama situation am kafaaka ma ndax doy na la fa innama takaramte dëgg teraloon nga lii ñeel ma min qablu sa njëkk maa kunta ngay nekk nag mulzaman di kun waral lool ca yow makaarimu ali juudi fii ka tajammaat faqad istasqa nnaasi bal dumti akrama makaarimu ali juudi terangaay ñooñ tabe
te jamaa dajaloo na fii ka ci yow faqad ista dund nga asqa naasi di gën a tabe ci nit ñi bal dumte yaa sax akrama di gën a tedd ci doomu aadama yi mu ne te daa ngay ñooñ tabe yépp nag dëgg dajaloo na ci yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mbooleem teraanga yi ñooñ tabe rek mu dina dajee ci yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam boo doon ko lim du jeex matal kolere ga nekkoon ci Ismaïl lewet ga ci Ibrahim njàmbaar ga ci Moussa niki noonu tabe ga ci Ibrahim mën a gane leem ga yooyee yépp boo ko toppoon dëgg da ngay fekk ne yépp nag mujj na dajee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dëgg dund nga nag gën a tabe ci nit ñi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam képp kuy tabe rek moo la gën a tabe te loola kat Abdullah ibn Abbas doon na ko melal ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaasi wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadana xiina yalqaahu jibrilu wa kaana yalqaahu fi kulli laylatin fa yudaris min ramadan fa yudarisuhu alqur'ana fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bilxayri min rihi mursalati sallallahu alayhi wa sallam ma ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam moo gën a tabe ci nit ñi daan na gën a tabe nag ci weeru koor jamono boo xam ne daan na dajeeg jibril te kan nag guddi gu jot daan na dajeeg jibril ñu jàngalante alquranul karim mu ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dëgg moo gën a tabe sax ngelaw li direeku rek sallallahu alayhi wa sallam waaye nag moo gën a tabe ci nit ñi waaye moom tiraangaam dafa sax bal dumte akrama dangaa sax nag nekk di gën a tedd ci nit ñi bi maana amul keneen koo xamante mën naa dikk nag ba gën laa tabeeti mukk mën a tutaam jeex na fa amadu daal fardun jawharun lan yuqassama moo tax mu ne ko makaarimu ali juudi teraangaay ñun tabe te jëmaat dajaloona fii ka ci yow faqad ista dëgg dund nga asqa naasi gën a tabe ci nit ñi bal lu fi nekk taxam akrama dumte sax nga akrama di gën a tedd ci nit ñi wajiituka dikkal naa la ab dandib jaam daariyaan kaa ji toroxlu mu da sabbisan kaa ji jàpp nag ci sa sembaan dafa awil waaye gestul nag jàllar bi kul ittifaadul ak gestu xaadiman ci bëkk ne boo xam ne dëgg jaa dikk na muxaraman dikkun soppaloo mu ne dikkal naa la nag deb jaam te xam nga maqaamam jaam lu rëy la dëgg mu ne ko dikkal naa la ci jaam maa ngi nii di toroxlu nekk koo xam ne maa ngi wéedu maa ngi jàppandiku sa simbaan yi dëgg nag dara des du nag nga wëlbatiku rek gestu ma te xam nga ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam bu la gestoo ca mbir jag bu la gestoo ci lépp loo doon mébét lépp loo doon bëgg lépp loo doon yóotu daa teew ca kanam mu ne kon nag gestul bëkk néeg bi nga xam ne dëgg dikk na nekk koo xam ne kum sopp loola ci bëgg bi maara ku jeex la tàkk ci bëgg gi amul dara lu ca desati moo tax mu ne ko wajiituka dikkal naa la abdan dib jaam daariyaan kaa ji toroxlu mutasabbisan kaa ji jàppandu ci sa simbaan fa awil waay wal ba tikul ittifaada ak gestu nag xaadiman ci bëkk néeg boo xam ne ko sax ci liggéey la jaa dikk na rek muxaraman nekk koo xam ne ak kun sopp loola ak kun bëgg loola ma ki kon xam naa su ko defee ñu taxawandi fii lu ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njumte la ci ñu baal ñu jubanti ñu xam ne mi ngi jógee koo ci jàmbu fasaadi bu xeebu gàttulum xam doon jéem a firi waxu sangam Mawlaay Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye la salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kulli Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi